Assalamu alaykum. Togg ndar togg ya Issa moo ñëw tey di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan lool ci yéen, di kontaan ci abonné yi masha allah. Waa tey nag dama leen indiloon benn salade de fruit boo xam ne banaana bee laa koy defaree rek. Sow maa nekk nii, sow mi la ñu wane léegi moo nekk nii, waaw lu tolloog benn potu sow bu mag rek. Nga jënd sa banaana lu tolloog 500 grammes banaana dakkat ko en dé, jënd benn potu salade de fruit confit yi nekk ci pot yi, jënd meew benn verre meew dina baax. Nga jënd sa sucre daal di ci def sa sucre vanille, def sa essence vanille, daal di def sa fleur d'orange. Li ma leen indil tey nag dafa nekk benn xëdd bu neex boo xam ne doo gaaw a xiif. Soo koy lekk tu as bonne mine, di nga woor ba weer wi dee ba koor gi jeex tàkk, ku la gis danaan kii sa xanaa wooru macha allah. Xëdd bu neex la moo tax tey ma indil leen ko. Waaw ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim. Waaw léegi ma def sucre vanille bi lu tolloog 7 sachet sucre vanille. Sucre vanille bi ba pare def sama mélange. Daal di ci def sucre. Sucre nag yaay set li la doy ci sucre. Waaw man tuuti sucre rek laay def, naa def tuuti sucre. Yow nag yaay set sa lu lay doy rek. Lii jus de kii bi la bi génn ci confit salade de fruit bi, moom laa ci def pour mu mën a bàyyi tuuti. Waaw léegi daal di ci def meew mi, def ko soow bu neex macha allah. Di leen ziar yéen ñëpp, commentaires yi gis naa ko, ñi ma woo téléphone kontaan naa. Man daal du ma dellu lu dul di leen sant, di leen gërëm, awma seen fay. Def tuuti essence vanille tuuti rek, tuuti rek mélange bu yi, daal di def sa mélange bu neex macha allah. Mi ngi xeeñ lu neex ndax fleur d'orange xam nga moom fu mu dem rek damay bëgg lekk laax. Naa ne moom dinañu togg benn laax bu neex vanille, ñu dindi suñu sunguf wal ko togg laax bu neex. Tey moom comme ñu ngi ci koor gi nañu defar xëdd yi ak ndogu yi, dugalee ci frigo bi ba mu sedd macha allah. Soo paree daal di jël sa banaana def si sa banaana. Nii ba mu neex di jël genn wàll gi rek def si dugal sa frigo ay ko mu sedd guy. Xëdd bu neex la boo ko dugalee ci frigo bi ba mu sedd day gën a taxaw. Daal di jël say verre yekk si. Te njaayeen yi moom tam ñu defar bole ci cereeg soo ma de lii moo ko lekkee moom vraiment ça va très bien. Noonu defar nañ salade de fruit bi ba pare léegi ma servir ko gën ko décoré mu gën a rafet. Ma daal di leen koo yekkal yéen ñëpp, di ko yekkal abonné yépp ayuma kenn. Kon ba ci kanam ma décoré waat ko ba mu gën a rafet. Waaw léegi dessert baa ngoogu, dessert bu neex wala nga xëddee ko. Man dama koy xëddee man macha allah. Nii daal laa leen ko defaralee, defal leen tey benn affaire bu gaaw. Waaw yépp ci yokk xalaat yi rek ak affaire yi mu gën a rafet, gën a neex. Dessert yi ñëw, togg yi ñëw, fruit yi ñëw macha allah. Waaw ñu xaar beneen togg rek